bokki jullit yi ginnaaw bi ñu sante yàlla di julli ci yonenteem bu tedd bi Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallim noo ngi baalu àq ñëpp tey baalu àq ñëpp di ñaan yàlla yàlla nañu yàlla boole jéggal mu mel ne ci biir weer wu tedd wi ci shahru ramadan al mubarak noo ngi ci fukki fan yi nga xam ne mooy fukki fani yërmande yi yal nañu yàlla yërëm ñun ñëpp te ñu mottali weer wi ci jàmm ñu bëgg a fàttalante nag tuuti rek ci loo xam ne dana baax jullit bi di ko bàyyi xel muy lu jëm ci koor bokk yi nu xam ne koor ak jaamu yàlla la goo xam ne nit ki da koy def tàmbalee ci bu fajar jotee ba keroog jant bi di so koor mooy lan mooy li ñu tuddee al imsaak mooy lan mooy nit ki bàyyi lekk ak naan ak lépp loo xam ne luy tax koor ga yàqu la loolu mooy li ñu tuddee imsaak bàyyi lekk ak naan ak lépp luy yàq koor loolu nag daa war a tàmbalee ci bu fajar si xaree ba keroog jant bi di so mu mel ne koor ci jëmi boppam dafa séddali ko ci ñaari xaaj da ci am xaaj boo xam ne dañ koo digle ci sharia am ci xaaj boo xam ne dañ koo tere bi nga xam ne dañ koo digle moom itam am na ñaari xaaj xaaj bu njëkk bi mooy koor goo xam ne dafa war muy lu mel ne koor gii ñu nekk di weeru koor gu war la ci ab jullit ci ku ko man nga xam ne amul benn sabab boo xam ne nit ki def na ko ci ngir mu war ko yàlla ko waral ci kawam amul kenn ko sabab lu ngir koor gi war la waaye yàlla moo ko waral ci sa kaw loolu la ñuy tuddee koor goo xam ne war la ci cosaanal sariya maanaam lu war la ci sariya mu am ci boo xam ne it war na la waaye yaa ko sabablu muy lu mel ne koo xam ne dafa nësër maanaam dafa dogu ci ne moom kat dafa ngiñ ci ne moom kat dana woor nangami fan koor googa dafay soppaliku koor gu war ci moom wala it koo xam ne ci biir weeru koor daf caa defoon luy tax ñu àllamaan ko mu war a woor ñaari weer yu tegaloo ñaari weer yooya woor ko day mujjee nekk lu war ci moom kon wala it ak fay ku amoon ngànt ci koor gi ba koor ga jeex fay googee muy fay day mujj nekk lu war ci moom kon yooyu yu mat a xàmmee la mu amit koor goo xam ne dañ koo sopp mooy koor coobarewu moom itam ñu mën cee génne ñaari xaaj mooy goo xam ne yaa ko coobarewu rek kenn tugule ci dara nga xam ne ñëw na ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mu nekk koor yu ñu sopp bu la neexee woor ko bu la neexee bàyyi nga xam ne kenn tënku la ci nga xam ne amul benn jamono boo xam ne tënk nañ la ci saa su la neexee mën a woor mu amee geneen koor goo xam ne dañ koo tënk moom itam mu ñëw ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nga xam ne dafa am ay jamono yu ñu ko jagleel ñu mën cee tudd kooru juróom-benni fan ci weeru shawwal ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe woon koo xam ne woor na weeru koor ba mu jàll mu toftal ca juróom-benni fan ci shawwal ak lam ca dige lépp ci ay xeeti yiw waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la googu koor coobarewu la waaye dañ koo tënk ci weeru shawwal nga xam ne ngëneel yi ci weeru shawwal la yem
mu amit geneen koor muy woor bisub altine ak woor bisub alxamis yooyu it ci ngëneel yi nga xam ne wala bokk ci koor yi coobarew yi nga xam ne am na waaye ñu tënk ko ci ay bis yonent bi daf daan woor lu bari altine ak alxamis sallallahu alayhi wa sallam mu amaatin geneen koor goo xam ne moom itam tënk nañ ko ci jamono muy lu mel ne que koor bisu arafa bisub arafa nga woor ko loolu it moom itam ci koor yi nga xam ne koor coobarew la waaye nag dafa am jamono duñ koy def doone damay woor tey rek bu arafa ñëwee ma dugal ko ci déedéet faaw balaa koor gi di nekk loo xam ne danga koy woor ci bisu arafa bi ak itam koor bisu yawma tasua ak ashura bu ñu demee ba ci muharram mooy atum jullit ñi buy tàmbali bu ñu ci amee juróom-ñeenti fan ak bisu fukkeel ba yépp woor ko ci koori sunna yi la bokk waaye mu am koor goo xam ne mooy itam daa araam kenn du ko woor lu mel ne que bisu korite ak tabaski dafa xaraam ci nit mu di ko woor loolu yu mat a xam la mosoon na fi am njuumte jamono ci weeru koor ñu ne weer wi feeñ na wala feeñut ba ci coow li bare ñu bari bañ xayaatee dañoo woor te xamuñ ne bis boobu ñuy woor bisu id la dañoo waroon bàyyi ba fan yooyu jàll ñu soog a woor mu amit koor guñ sib koor goo xam dañ koo sib mooy ku nekk makka di fa aj makka di aj dañuy sib ci moom muy woor bisu arafa kooku dañ koy sib ci moom nga xam ne kon arafa kiñ ko sopp ci moom mooy ki fa nekkut ki nga xam ne ajiwul mooy kiñ sopp ci moom koor googu yooyu ay sew-sew la ci bis yi ñuy woor ak waxtu yuñ ko war a defee yoo xam ne day baax jullit bi di ko xam ndax yi ma wax nii kenn ci ñun ñi toog fii rek mën naa am xamul ndax dina aji renam déet yàlla rek xam yàlla na ko yàlla dogal ci ñëpp kon ay mbir la yoo xam ne mat naa bàyyi xel koor nag am ay ngëneel yu màgg moom koor ci jëm boppam rek bokk na ci ngëneel ya sunu borom subhanahu wa ta'ala maanaam daf koo aj ci boppam daa jël koor aj ko ci jëmam moom ne moom yàlla moo koy fay as-sawmu lii wa ana ajzi bi man yàlla maa moom koor te maa koy fay moom yàlla moo ko moom waaye moo koy fay nga xam ne kon kii woor yàlla bu koy fay loxoom ak loxoom la du ne ko demal jël ma nga nee du ne ko jëlal mi ngi nii danaan ko am mu dékk mu jox ko rabbul izza loolu rek bu yemoon foofu ci ngëneel danañ mën a wax ne doy na sëkk ndax loo xam ne yàllaa koy fayal boppam loola du lu ndaw koor it dajale yu bare yuñ mën a lim loo xam ne buñ doon toog fii di ko lim du jeex bokk na ca muñ koor bokk na ci ngëneelam dana jàngal jaam bi muñ ab jullit dafa war di mën a di muñ ndax diir si nga toog lekkoo naanoo ko war nga cay jànge na li ñuy wax patience mën a xaar mën a muñ loolu nag lu tumuranke la nag ci nit ñi waaye rawatina ci réew mi ñu nekk maanaam xaar ab jullit dafa war a mën a muñ fi ne koo waxoon dara rek ñu bari ci nit ñi boo leen waxee dara balaa waxtu waa jot da ngay gis dañ lay soññi di la soññi mu mel ne toog xaar daal seen jafe-jafe la parce que koor nit ki daf ci war a jàngee muñ nga xam ne lu jot yàlla borom bi subhanahu wa taala dina ko def bokk na ci ngëneeli koor it moom koor ci jëm boppam mooy rammu aji woor ji ëllëg yowmal xiyaam mooy rammu aji woor ji kii woor bu ëllëgee koor ci jëm boppam mooy taxaw bu doon ci misaalum adduna dañ naan mooy nekk ki koy layal ba rammu ko ba tàbbal ko àjjana ci ngëneeli koor la bokk waaye bokk na ci it moom koor bokk na ci jëf yi nga xam ne ki koy def yàlla beral na ko njëggal
beral ko ab yool bu mag mooy tiyaaba ju bari beral ko it yërmande ju yaatoo yaatu waaye tamit beral ko ak mucc ci sawara loolu ci ngëneel yi nga xam ne koor am na ko ci la bokk kon kii woor na xam ne li muy def yàllaa ko koy fay ñaareel ba it koor dina ko ràmm ñetteel ba dana ca amee ak njëggal dana ca amee yërmande amee ca tiyaaba ju bari su ëllëgee yàlla musal ko ci sawara waaye yëmut foofu moom koor tamit bokk na ci ay ngëneelam dafay raxas nit ki ci ay bakkaar yu baree bari ñu mel ne man bakkaar moom da leen yomb lool ba waxtu wu nekk ñu koy def te mën na am seenu tayef la wala seen bakkan la waaye koor daa bokk ci yi nga xam ne nag dafay raxas bakkaar yooyu moom dafay raxas bakkaar yi waaye raxas ñaawteef yi moo tax koor ab pakk la bu ñuy wax pakk ci wolof mooy luy fekk dara pakk la ci mboolem xeeti tawati yaram pakk la ci mboolem xeeti tawati ruux yépp waaye ab pakk la ci nit ki du tàbbi sawara maanaam da koy fegal sawara naka noonu tamit baril di ko def moom koor dafay waral nit ki tàbbi àjjana ci lu yomb ci lu gaaw di baril di woor day waral nit ki tàbbi àjjana ndax fi ne boo dee woor da ngay moytu mbooleem xeeti bàkkaar yu bari da nga koy moytu fi ne am na ñoo xam ne ba weeru koor yu duggeeg léegi bari na yuñ daan def fi ne defatuñ ko waaye fi ne maanaam mosal rek bu weeru koor wi jàllee ngay am ay bis yoo xam ne yow da nga koy woor da ngay gis ne yaa ngi set ci xeeti jëf yi nga xam ne jëf yu doye di la da ngay gis ne yaa ngi ciy tàmbale di ci set te loolu koor gi moo koy def ci sa jëmm kon loolu lu ci mat a bàyyi xel la waaye bokk na ci ngëneelam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne xetu gimiñu aji woor moo gën a tedd fa yàlla xetu misk maanaam nit bu wooree rawatina bu demee ba waxtuy ngoon gémmiñam mën na am ay xet yu muy am nga xam ne xet yooyu la yonent saasam wax ne la muy nuru lu doye di moo gënal yàlla fuuf xetu misk sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax kon ngëneeli koor lu kenn mënta takk la ba nga xamee ne nag koor làq na loolu lépp te mbooleem ko am xel seede ko gis ko bu dee looy xool la boo ko xoolee gis ko bu dee looy làmb la it boo ko làmbee daj ko xel yu sell yépp xam nañ ne koor dajale na njariñ yi yépp ndax yërmande la ci jaam ñi waaye ak rafetoo la ci ñoom kaaraange la it ci ñoom koor it maanaam jumtukaay la wala boog yoon la ngir nit ki mën a dëgëral ak ragal yàllaam ci diggam ak boroomam waaye tamit koor xéewal la goo xam ne kii woor dana ko am xéewal la goo xam ne day tàbbi ci aji woor bi xéewal ci anam yu bari ñu mën cee tudd rek bokk na ci dafay defar bakkanam maanaam sax boo nekkoon nit ku topp sa bakkan ci lekk wala naan del woor léegi tey rek nga gis ne la nga doon toppe sa bakkan mi ngi soppiku waaye bokk na ca it koor dafay not saytaane ndax mboolem loo xam ne boo wóorutoon da nga koy bëgg di ko aajewoo soxla ko moo xam lekk la wala naan wala leneen lu mën a doon da ngay gis ne boo wooree loola day wàññiku ci yow moo tax yonent bi li lay xamal ne ab yonent la sallallahu alayhi wa sallama li may bëgg a wax dafa waxoon ne yéen waxambaane yi ku ci mën a denc soxna ci yéen na ko def ku ko ci mënut maa ngi koy digal muy woor ñu dem ba jamono ñëw
xam-xam wane ne koor ndekete dafay wàññi bànneex yi doomu aadama doon yëg ci soxna koor da koy dindi da koy wàññi kon kooku kon bu ne laa yàllaa ko yónni rek te jamono ba mu koy wax booba fii xam-xam tollu tey nit ñi mën a xam lu bari yëg si wu fi woon sallallahu alayhi wa sallam kon koor dafa bokk ci liy not seytaane waaye dafay waral yërmande waaye tamit dana tax nit ki mën a ñeewantu ci way ñàkk yi yow boo xëyee suba ba jant so lekkoo dara ngir ne dangaa woor am na koo xam ne moom bu dul koor ak koor a ci yem moom bu xëyee amul lu mu lekk yàlla joxu ko wërsëg woo xam ne mën na caa ndékki waxuma laak nag di ca añ ba di ca reer kon war nga caa jànge nag ci biir koor gi ne yow dangaa war a yërëm mboolem koo xam ne jàpp nga ne kii aji néew ji doole la nga yërëm ko ngir yàlla ba bu koor gi jàllee yu baax ya nga daan def ci dimbali ko nga fexe muy wéy di sax loolu it lu am solo la waaye koor tamit bokk na ci mooy dafay laabal yaramu doomu aadama maanaam nit bu dee woor ci li xam-xam découvrir ci jamono ji ñu toll mooy doomu aadama ay graisse am day mën a bari te bu dee woor day wàññiku suukaram day mën a yéeg waaye bu dee woor day wàññiku dégg nga appareil bi nga xam ne moo nekk ci biiru doomu aadama su nit ki lekkee muy wëlbati lekk googu di ko kii ba mu mokk appareil boobu day mën a noppalu ndax machine la rek mi ngi mel ne moteur boo xam ne day daw 24 heures sur 24 ak moteur boo xam ne day daw léegi noppalu ñetti fan moteur bii daw léegi noppalu ñetti fan mooy gën a gudd fan loolu ñëpp xam nañ kon nit ki buy woor mboolem organam yëpp dafay noppalu deret ji day noppalu parce que ni mu doon circuler di forcer di dem ak a ñëw dafay wàññeeku yooyu mbir yu bari la buñ ci toogoon di ci wax ci wàllu santé rek koor da ci am ay njariñ yu bari waaye fi may jeexale mooy koor dafa bokk ci liy dindi mbooleem jëf yi suufe yi nga xam ne doomu aadama da koy jëf tam dëppoog bakkan wala seytaane di ko ci tàbbal yooyu mat a bàyyi xel tam bari lool nag te yomb lool bari lool te lool nag mënees na koo defee fu ne mi ngi amee ci biir kër yi di amee ci téléphone yi di amee ci télé yi di amee ci jataay yi di amee ci marché yi di amee fu ne waaye da ngay gis ne bu koor ñëwee maanaam nit ñi sant ndaw moom xuloo xeex sax dañ koy wàññi ndax dégere koor gi mooy bindoo noonu kon koor dafa bokk ci yi nga xam ne dafay réformer nit ki maanaam jëli ko ci étape bu suufe waaye yóbbu ko ci étape bu kawe kon ñu góorgóorlu bu baax ci weer wi ñu xam ne ñi ngi ci daanaka ci mujj gi yàlla nañu ko yàlla nangul te bu ko nangoo yàlla nañu ko fulal ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallama yaghfirullahu lana wa lakum wa li jami'il muslimin